yen bokk yi ñuy sétan li di sen programme tatan and ci ak banja walé mbay ñu gën ko xamé ci sopana bi kon nak kay lañ ñu tatan ñu dalalat leen jamm ci sen benen programme tatan bu ngeen baxo di am fi ci Mediamatic 365 di leen ko diktal nak man mi di sen xarit ngeen gën ma miné ci sopana bi bu leen faté né ñu ci bour ak soxnam ak jaar jaar yi ko soxna ci di netti ki nak moko te reyna ñep nak way bu ñike won ci ki soxna yi jaar ci mom mu reey leen ñep luñ doon de way nak tay lan la ko soxna ci indil kilifa go xamne ku am yar la am teggine xam li muy def way mu ne dafa bëgg ñu genné bëgg ci mom mu am ndaw lu ko top nan lay mujjé ñom ñaar na daw del ci wat ñu andando am sa kéri boba jarul choon ñewal ci ñun dinañ la ko yombalal teggil sa téléphone nga tégal 890-6855 smart spaces smarter choices mu jël ben bagam def ci ñetti mbuur def ci paka def ci talukaay tay mom lañ miné match ndax mag ñi buñ daan tukki dañ daan gatchaayo yu bari yu sew sewan yo xamné dañ koy soxla mu hay bes nak gannaaw bimu defé lolu ba noppi jaar ci pench bi taggu mag ñi naka la génné bi ci bunti dekk bi rek yem ci ndaw lu sop bu melni man nuyu wonté ak mom xalay dañu am yar ndaysan jox ko ñaari loxo nuyu wonte ak mom laaj ko fan li jëm ci naaj bu tang bi mom gor gui tontu xale bi nako man de dama bëgg ñu genné ci man bëgg bu upp xale bi jaxlé parce que li tax mak mu amé yar ni mom mak mu amé téggi ni mom ñu wara genné bëgg bu upp manam bëgg bu upp ci mom lol dina ko wara jaxal xala bi ne comme que ki mo dem ba tollu fi te mut ma mam bugu ñu genné bugu bu upp ci mom manit duma fi bay dina ko top ñu genné lolu ci man ndeysan mu ne gor gi ndax mën na la ñaan gor gi ne ko lo bugon mu ne ko dama bugon sa yoon li nga yobbu walé ma li ñuy genné ci yow manit ñu genné ko ci man ko baxna way nak buguma ñu dem be ci diga ngay indi ñaari xel wala di indi jafé jafé ci suma yoon ndaw li ne ko dedet bu soobe yalla dal dina nek xale bu yaru ci sa ron baxna mu top goor gi ñu jox ñu dox ba jant di waja sox mak mi genné mburuma jox xalé bi ben momit mu jël ben mburu ba jëfëndu ci ku ne lek ben mburu way kilifa gi dem ba yek ne dafa bëgg tour ndox wala ñu waxé ko ci waxu faana faana dafa bëgg biiru yeen ñi ne bëtti biiru xamna faana faana rek ay xam li biiru fana fana rek ay xam li beru beru moy tour ndox manam ngeen djegal ni ci kaddu gi way moy seben mo ci bu ko tour ndox mu djel bag bi nga xamne fofu la mburu mi nek denk ko ndawale mu dox lu sori ba xale bi gisatuko mu def limuy def bam del ci waté fekkut fa ñetteli mburu ba fan la dem bi gor gi ñewé fekk mbour mi lek nañ ko kan mo lek mbour ma mu laaj xalé bi waaw ñettéli mbour ba anam xalé bi nako man gisuma mbour bi gor gi jaxlé nako wa lolu mën tane fi man ma yow rek fi ne yow lek nga ben mbour man lek na ben mbour mi dess yow la ko deunk ci bir ba nga ne mo mbour bi gisuloko xamuloko ko lek ana kon mbour bi dafa am tanka wacca dox daw dem
ala bi nako dal man dal lu munti xew rek baak bi dal mu ngi nonu gisuma mbur bi sa goor gi nako bax way xam nga mak ni dañu amul xam xam le goor gi xol ci asaman ci rek seen ben picca boy naw tay adelo len ci san ndeysan nañu bari ndeysan dañ dan catapult picca bidifin mo ci gëna na siiw goor gi ok ci turam talal loxom bi picca bi tak ci loxo ba mu rocc pakam rendiko len faté na gatchaaye wona li di talukaay muy match togg picca bi bepp ci bi ñor ndeysan mu jël picca ba jox ko xalé bi lek ba suur mu dajalé wat yaaja ne nganam fouf ci kaw yahya picca ba delu wat nam melon naw goor gi gestu ni xalé bi kan mo lek mburu ba man bu don man nak ku def def ji ma tit te ne la man ma lek mburu ma xalé ba bañ rek ne lek mburu ma goor gi ne ko bax na nañ yeggal suñ yoon ñu yeggal seen yoon ñu dem nak ba wara djub nak dekk bi nga xamne fofu lu goor gi don dem mu melni tay buñ koy xayma doxi juromi minute rek la mune xale bi nako nga tay mang lay laaj muuruma kan moko lek xale bi nako xawmu ko lek goor gi gestu ci ndey joram gis fa ben docc manam buñ ne docc moy xeer docc la gis tay bo don xayma docc ba di nga ni ñaari beuri gi duulin yo bolé rek mu nek ben manam non la disay gi di wara tollu gor gi tek loxom ci kaw doj ba am yu mu kebetu rek soppi doj ba urusu ngalam pire man na dama bëgg urus tax alel la kat kuko am lepp mu soti doj ba urus xale bi jom mu am baat yu mu kebetu wat mu haaj doj ba wala mu haaj urus ba ci ñetti haaj ben haaj ba mu ne xale bi mayna la ko te nga yem fi delu wat ndax ma yow munu ñu bokk yoon benen haaj ba man dina ko jëlal suma bop ngir seri ca ki nga xamne ko ko lay fekki ñetteli haaj ba dina ko may ki nga xamne mom mo lek ñetteli mburu ba segem ñun ñett la te man gisuma ñettel ka xale bi daldi nak ne goor gi may ma nak man ma lek mburu ba nak ma balal way mburu bobale man mako lek le goor ga bolé xajam ba ak xaj bam dik ki lek mburu ba ak xaji xalé ba ne ko jëlal ñett yépp may na la ko yow genné bugge ci yow dina jafé lol légui nak jëlal urus ba té déllu wat man ma yeggali suma yoon ndeysan sa gem nak xalé bi genné bugge ci mom dina jafé mu tok nak ci kaw jëli urus bi di xaar kikoy dimbalé wala naka lay def bo enu jëli urus bu reey bobale yobbu fi nga xamné fofu la dëkk lan moko fay fekk na del ci wat ñu xam soxna ci lan la wax bu ne fofu la xalé bi mu jëg topalé hangal mo bga ngi ngeena ma suma kër bi bam set wi yow tay la wër bi la wër bi ah xamna tay la am juroomi fan fo nga tay la am juroomi fan tay la juroomi fan kay yow say nekk na nga nekk suma kër bi hangal mo bga moy ngi ngeena ma suma kër bi bam set bi ha suma jikka sa pare ni yeen kay uyu borom kër bi slooy soona jena wara defuma dara hangal mo bga ngi ngeena ma suma kër bi bam set bi da nga famous wala nga famous ma xaliss bam set bi de nga yow say yu nekk suma fi ñowé yow yaangi waw li la ni mëna ma dem ga wër bi su dé suma loxo bi toy hep way yow say yaangi wow li la ni yow ñaan na la rek ma muñal rek man soma daahé fimu nekkati fan lay am né tan bi xam suma yo nekku ci fu la neex dama way man da luma la yegal mom suma diel suma fi ñewé buma la fekk de nga bul nangu kenn di la daax di la génné ci lu ñaawé ni jokol ak smart spaces day pour sa kéri bop smart spaces smart choices mu tok ci kaw jali urus bi nak di xalaat kan moko meuna dimbalé
bu yobul ko jari ulus ba kërëm mu ciir la way nak sintout le sen ñetti ponkal yo xamne dañ tollok man ci jëm ñu dekkmal ci wala jubal ci rew ma nga xamne fofu la narona and ak goor ka ñetti ñi bañ ko seené ba gis ci lim tok ngir takatak ba ak rafetay ba lañ deeyante ñom ñett bi ñëwé ndeysaan ñu nuy wonté ak mom mu fay leen ñaan leen né na ndax doole ma mëna dimbali yobul ma li suma kër ma ciir leen ñu ne ko ah kay way naka lañ ko ciiré dañ ko door bu mu xum pour ñom dañ ko bu ko na faat way ndeysaan door ga ci xum la yam ñom nak ñu ne naka lañuy def nak pour yobbu lu dis li fañ dekk mo am ko ne ci ñom jaru ñu yakamti c'est kim rew mi sore tout fi te li ku lek ba sour mom rek moko mëna enu kenn ci ñom ne legui li ma def moy jox leen ma li ngeen am ma jënd li ñu lek suma ñëwé buñu lekke ba nopi enu ko set naka lañuy dimbalante ba yobbu ko mu jël xaliss daw ci bir dekk ba ci jënd bobale la ñaar ñi xalaat ne ki bu ñëwé sax ñun tañ ko ray ku ne jël sa boss boole ko bossam ñu xaj ko ci digg ku ne jël xaj ñu d'accord ci loola ay ndike amna ño xamne li olof di wax ne xel xalaat xel li ñëri ñu ñëri ñoo amna ñu muy doom waaji ci bir dekk bi momit jënd mburu xelam jox ko ne suma démé ñom ñi mën nañ ma mousé manit xarma sét sakal leen pexé lan la def ci mbour yi dafa jënd poison suuy ko ci mbour yi yobbu jox leen bam démé ne leen man suma boss ci yoon bi la ko lek ndax dama xif ñom ñu tégagu mbour ya xolante ñom mi neen door waaji bam dé té ñom ñeta andé cey bugg xolal alali adina lim jaral ñi bañ noppé ci loola nak ku ne jël sa mburu nak tok ci sa jëli urus bi ñaawal kañ tour bam dé waye nak di lekkalé mburu ba bala ñu am juroom ñaari xapati ku nekk yek sa boutique ni muy def melni risa lañ jël di dox sa bir boutique yi ku nekk dara di génn ci sa gemmiñ ñu daanu biñ daano seen bopay manam seen xarkan mi jakarlo seen kaddu yu mujjé ndaysan ñu né ah muñ yégon ndey duñ ko jox sax mu jëni mburu ku né dafa jël sa xaj sét noko yobbo li moy seen kaddu bu mujjé ñomit ñu genn adina goor gi demon nak nga xamné mo waral yoon ba demon ca dekk ba dem bay delsi wat bam ñuy ca fofali nga xamne fa la bayewon xale ba ba gis ñeneenti nit teud dafa jaxle mu daw nak fekke xale ba yekati ko yek ni xale ba ngey dund ba tay mu jël ndox may ko mu naan laaj ko lu xew xale bi netaliko mu nako ah dom mu nako li la bëgg di jëriñ ci adina wursa kenn du ko fokkarti da ngay xaar bam ñew té bu excès dina accès ci jamm ak salam nga mur loko munako li mag ñi di wax ne wursak budé ñew bu mi falé mo koy ñoddi waye bu xasse bay dem ciéni gal munuko téd ndaw si niko bur nak lolu da fay jangalé bugé xamna dinañ leen jox dig dajé ba benen jëmi jamono soxna si ak bur sen mbokk sopu na bi jëri ngeen jëf café ak ben donji sukar yokal mo touti mew café comme ning ko bëggé nonu la jënd kër yombé ak smart spaces smart choices.